الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخي وقدوتي ووسيلتي إلى رب تعالى العبد القديم قال الله ما اختار له أسهو رمضان ذكر الإله بالفعاد والجزد يسله ما من عمر وصحص فسد هبة العرس العسيم الأكرم منغادة للمبتغي التكرم ربيع من يتلو الكتاب ذا القيام به ويحيي رمضان بالصيام رضا الإله عن ذوي التلاوة لهم يقود الأجر والحلاوة من قرأ القرآن بالتعدب عزمه منزله من وضب ضيافة القارئ في الدارين تنجيه فيهما من عارين أمان من يطلو الكتاب للجنان يقود سوي الوهي يقوده وهو يطيب الجنان نحو الكتاب لا يقارع الجسد والقلب وهو مسلع لما فسد سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki julit yi nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan sax borom boole du ko di leen baalu xàqata di leen ko baal di ñaan sax borom boole nu jéggal tey jii di dibéer di benn panu koor atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett dëppoog dibéer ñetti fan ci weeru avril atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar ci leen fas yéene door sunu xasida gii di yaa ghayra day insha allahu taala ñi ñu leen ko diggee woon noonu lañuy fas yéene ànd ak yéen ci ndimbalu subhanahu wa taala ak kartandam no fas yéene ànd ak yéen ci xasida gii di yaa xayra day fi muy xasida gu siiw bokk na ci xasida yi nga xam ni moom la sëñ bi jëkk taalif ndax ci xasida yi géej gi lay bokk muy yaa xayra day fin nag sëriñ bi daf ci way weeru koor ak di ko ca gañ ak a tagg ak di ko nuyoo maanaa daa wax ni dafa def xasida gi ngir nuyoo ko weeru koor xasida gi yaa xayra day fi nag Seexul Xadim radiyallahu taala moo wax jamono jim ko taalif mi ngi ko taalif bisub altine ci atum junneeg ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko indee ci ati tubaab yi mu jox la 1898 kon xam ngeen ni 1895 la demoon ci tukki ba kon danga naa 95 96 97 98 kon bi mu demee ci tukki ba am ca ñeenti at ci la def xasida gi nag fii la doore bismillahi rahmaani rahim mu ni bismillah maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci tudd turu buur bi subhaanahu wa taala arrahmaani yàlla mi nga xam ni mooy borom yërmande ja yàlla mi nga xam ni mooy borom yërmande ja arrahim yàlla sa borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy borom yërmande ja nga xam ni ko ko soob mu jagleel la yërmandeem ëllëg yowmal xiyaam mu ni bismillahi rahmaani rahim
loolu la ubbee xasida gi. kon ab jullit ci la war a tàmbalee bépp mbir mu war a def, lépp lu ab jullit war a def daf ko war a doore ci tur bu bi subhanahu wa taala. loola mooy tax jëf ja baax, jëf ja barke. waaye su ko ca tàmbalewul jëf ja day manki te mën na ko jural ñàkk barke. mu ni wa sallallahu yal na yàlla dolli tedd nga ak i xéewal taala yàlla mi aji kawe ja ala sayyidina ci kaw sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak waa këram wa sahbi ak ay sahabaam wa sallama tamu dolli ko ak wóolu tasliman ak dolleeg wóolu. dafa julli ci yonante bi alayhi salatu wasalaam ni ko alquran digee ci inna allaha malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ni ko suñu borom subhanahu wa taala digee ci suratul ahzab. mu julli ci yonante bi alayhi salatu wasalaam julli ci ay ñoñam itam julli ci ak i sahabaam. diggante ñan ñooy ñoñ ak ñan ñooy sahaba wax ya bari na waaye ñoñ mooy ci gàttal mooy waa këram. bu dee saxaaba nag mooy ñi ko gëmoon te maanaam te fekke woon jamonoom ña fekke woon jamonoom te gëmoon ko ñu tuddee ay saxaaba. wax ja bari na ca ci ay ñoñ nag wax ja bari na ca waaye ci tënk ba tënkal na ko noonu rek niñ koy indi ci heure bu ñuy door xasida ba am ñuy door ab téere bari na kon lu jiwu jeexul jógu fa. su ko dee kon manes na ci taxawlu foofu. kon gannaaw ba loolu yi jàllee sëriñ bi teg ni xadis tëhëlla pàkku na mooy teew na feeñ na ramadaanu weeru koor al muazzamu wadi wuñu màggal. mu ni weeru koor dillu siwaat na dikkati na xadis taxala takku na ñëw na teew na ramadaanu weeru koor al muazzamu wadi wuñu màggal. weeru koor wi nga xam ni lu saa borom màggal la ak siwaat na dellu si na. jamono jii ñuy firee xasida gi mi ngi tombe benn fan ci weeru koor. tey jii la benn fan di panu dimanche di weeru koor. kooru atum ñaari junni atum junneeg ñaari ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi. yamoo ak ñetti fan ci weeru avril atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar. bi sëriñ bi di dina tudd moom maanaam at mi nga xam ni wax naa la ko léegi waaye dina ko tuddaat ci biir xasida gi at mi mu ko liggéeye woon incha allahu taala ak bis ba moo koy tuddal boppam. mu ni weeru koor dellu siwaat na te weeru koor lu yàlla màggal la. mu ni allahuma yow sunu boroom subhanahu wa taala sëriñ Tuubaa mooy wax boromam inna habibi daka sama soppe bii de wax xalili ak sama xarit bii ñu mel ni dañ ne ko kooku ko mu ni sahru ramadana mooy weeru koor xadis tahala pakku la ñëw na alayya ci man yow yàlla sama xarit bii di weeru koor di sama soppe ñëwati na dellu si wat na fekk ma fi xadis taala alayya ñëw na gane si ma kañ la gane si mu ni yowmal isnayni bisub altine ci manat mu ne ama xamsata asra wa salaasa mia wa alf atum junneeg ñetti téeméer ak fukk ak juróom ma nga dëppook 1898. mu ni weeru koor ñëw na bi muy ñëw itam fii la ma fekk bisu altine ci at mii ma la tuddal wa rahabtu ma ni ko marhaban wa rahabtu bihi ma ni ko marhaban dalal ak jàmm ma yaatal ko bi mu ñëwee xataluma ko dama ko yaatal. bu doon paale nii ba mbengeen yi ba ndóoyeen yi dañuy tiit ñoom bu weeru koor day jub si dañuy tiit waaw ñoom dañuy rëfafi di tiit waaye moom Seex Xaadim nee na bi weeru koor ñëwee nekk sama xarit nekk sama soppe ci at mii mu ñëw ci bisu altine ji mu gane si ma nee na dama ko yaatal war xabtu ma yaatal ko ni ko marhaban dikkal ak jàmm. ci biir xasida gi dana ko tudd dana ci leesuwaat mu ne wa sallamtu alayhi mu nuyoo ko bi haasihi al xasida ci xasida gii may waaj ñëw. waxoon naa la xasida gi li ko tax a jóg mooy def ci nuy weeru koor gan gu mag gu gii ñëw gane si ko mu defal ko xasida di ko tatagal ak di ko wax dalal ak jàmm di ko wax ay baax-baaxam di ko wax ay ngëneelam
yoo xam mi ngi ci biir weeru koor wi insha allahu taala. moo tax mu ne ko wasallamtu mu nuyoo ko bi haasil xasida ci xasida gire kon mooy dama la waxoon ni la sëriñ bi daf koy defal ak xasida ngir nuyoo ko noonu nag baraana mu defal ko weer yi léeg-léeg mu defal ko weeru rajab léeg-léeg mu defal ko gàmm noonu la ko defalee weeru koor gi kon ni la ko ndilee weeru koor gi li des ci tarjumaan ji bariwut xaj na ci dañ ko mën a yóbbaale su fekkente ne xaj na itam ñu laal tuuti ci bayit yi incha allah bëggunu muy guddi su ko defee kon sëriñ bi daf ko dalal ni ko warhabtu ni ko marhaban dalal wa sallamtu mu nuyu ko alayhi ci moom bi haasihil qasidati ci xasida gi mu teg ci ni fa taqabbalha yàlla na nga ko nangu min nii jële ci man fa taqabbalha yàlla na nga ko nangu min nii jëge ci man alquran waxoon na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin ñi ragal yàlla la saa borom wax ni danaa nangu seenu jaam mu ni fa taqabbalha yàlla na nga nangu xasida gi min nii bàyyi ko ci man Cheikhul Khadim wa barik lii te nga barkeelal ma ko waj'alha ta nga def xasida gi fawqa zanni mu kawe sama njort fi daare ni ci àdduna ak alaxira wa barik lii na nga ma barkeel na ko fii ci xasida gi waj'al ta nga nangu fawqa zanni sama njort lu kawe sama njort yàlla nga ma ko defal lu kawe sama njort ci àddina ji ak alaxira mu teg ci ne allahuma yow sa boroom rabbar ramadana yow mi boroom weeru koor suñu boroom subhanahu wa taala moomum lépp moom ñëpp mu ni ko yow yaa woom weeru koor maa ngi laa woo di la wax lan di la yóbbante ab nuyoo mooy lan sallim lii na nga ma nuyul ramadaana weeru koor tabarakallah Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu mu ni maa ngi sàkku ci yow nga nuyul ma weeru koor mu ne xasida gi nee na woon daf ci nuyu weeru koor moo tamit ko sallim lii ramadaan na nga ma nuyul weeru koor wa zallim lii ramadaana na nga ma nuyu ñeel weeru koor na nga ma nuyu ngir weeru koor itam na ma fay ab nuyoo waaye na jaare ci yow benn nuyoo bi subhaanahu wa taala la sëriñ bi sàkku ci moom ni ko na nga ma ko nuyul weeru koor itam na nga ma nuyu ngir moom itam wasallimhu minni te nga nuyu ko koo xam ne day bàyyi koo ci man mooy jottalil ma ko sam nuyoo mooy wasallimhu kon na nga ma ko nuyul minni jële ci man wasallim nii te na nga ma nuyu minhu ku bàyyi koo ci moom yépp nag ay xeeti waxin la yoo xam ni boo jàng balaa xam nañu ni baat yi du bokk waaye maanaay doon benn nga xam ne weeru koor na nga ma nuyu comme weeru koor yorul làmmañ wuy wax mu ko kon yaa may nuyu wutu ko su ko defee man itam nga nuyul ma ko kon daa mel ni lu def weeru koor jëmm rek daa mel ni lu ko def jëmm loolu waykat yi xam nañu yi jaar comme ni nga xamee ni dessinateur bi ni muy dessiné jëmm ba teg ko da naan kii jëmmi diw moo nekk nii ku mën a dessin dëgg bu dessiné dara du ko ca bàyyi noonu lay mel ni dafa def weeru koor rek def ko comme jëmm rek noonu la ko defee mu ni wajaaloowu te it na nga nangu mu taqabbalan maanaam na nga def nuyu ko mu taqabbalan mu nekk lu ñu nangu yàlla na yàlla yow itam yàlla na nga ko nangu kon xasida gi ci tarjumaan bi foofu la tàmbalee foofu la yem su ko defee nag ñu doog a door ci yaa xayra day fi loolu dañuy bàyyi ba ëllëg incha allah def ko suñu jotaay bi di ñëw kon manes naa taxawlu foofu rek ci ndoorteel xasida gi di ñaan sa borom mu nangu te nangul leen nangu seen koor nangu suñu koor wañ uridu lil islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh